القصائد قلوب الحملا لعرشي وهي بشر للكملا حاجت قصائدي قلوب الحملا لعرشي وهي بشر للكملا إذا كتبت كذا عرش الملك. kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax cay bégaat bu baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ci li nga xamante ne door nañ ko di leeral daaju xasida yi tey nag nekkoon deuxième épisode ci wàllu leeral daaju waa kër Sëriñ Massamba yi ñu dooree woon ko xasida ba ñuy tuddee Mafatihul Jinaan tàmbale woon ko ci première bunt bi di ahbabtu nga xam ne daaju 71 kër Sëriñ Massamba lañ koy leerale ñu ngi bég bu baax nag ci teewlu bi nga xam ne moom ngeen ñuy teewlu di leen santaat bu baax comme que leeraloon nañ li nga xam ne moo jëm ci wàllu daaj bi ak fekk si bi kon dañuy ñëw leeral li nga xam ne moo jëm ci wàllu bërëb bi xanaa nag laal tuuti rek ci li nga xam ne mooy fekk si bi bu ko defee ñu soog a ñëw ci bërëb bi ñëw ci xàcc bërëb bi ñëw ci riim yi tuuti soog a ñëw ci samp bi incha allah kon dañ koy dooree li nga xam ne mooy fekk si bi gannaaw buñ daaje ba noppi ahbabtu rabbal alamin ma alamin ni wal amin wanqada zikruhu lamin likal kalin wa jasadi أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين لكالكالين وجسدي loolu moo nekkoon wàllu daaj bi ak fekk si bi am dañuy ñëw ci baxru bi mubasharatan daal koy leeral bëri ci wàllu bëru bi am ne saa soo xam da ngay jël bëru bi waroo ko benn la nga ko war a këf danga koy këf ndax mooy waral xëcc yi nga xam ne moo nekk ci biir bëru bi mu mën a am mu mën a nga mën cee jot par benn waaye doo ñëwee rek bennal ko sa fond day gaaw a jeex am boo ñëwee di bëru da ngay yëkkati da ngay këf tàmbalikaayu bëru bi mooy tax bëru bi gën a jag lool ناجيت سال أرسل بالحب ما دورنا زيم وليك ناجيت nga doo ñëw da ngay këf li nga xamante ne mooy bëru bi ناجيت سال أرسل بالحب ما دورنا زيم وليك نابل عزيم وساناني عنه سيدي loolu mooy bërru bi ni nga ñëwee ci najaytu noonu nga ñëwee ci naxaa bi tawxiidul ahad am na benn tëll boo xamante ne dañ ko ci def léeg-léeg mooy najaytu comme xeeti këf googu loolu du ci kenn loolu waaye nag bu ko ñenn ñi indi rek dina gën a jagal njàng mi waaye du ci kenn waaye kenn bi dëgg daal mooy naajayto sal arsil dem gis nga xëcc boobu xam ne xëcc bi day waral ñi nga xam ñooy jël deuxième xab bi dañ koy mën a jël bu baax a baax daal koy mën a teg mën koo def ba mu ñoŋ daal naajayto sal arsil dem bil hubbi ma durina zim bil hubbi ma mooy tegaat njàng mi fa mu nekkoon daal koy delloo waaye boo ñëwee rek daal di raafale noonu daanaka njàng mën naa répété te mën naa bañ a baax waaye doo ñëwee bil hubbi ma dur
العظيم وليك نبي العظيم وسناني عنه سدي نبي توحيد الله قلبي يا ربي ملتحد ولم يكلني للأحد في سفر وبلدي deuxième xab bi tamit da nga koy këf mu jóg tuuti boo ne naabetaaw hidillahat qalbi ya rabbi multa araf bi li fekk yaa ngi koy tudd rek njàng mi day gën a baax loolu moo nekkoon bëru bi dañu ñëw ci xàcc bëru bi ilaa yaxaada fi safar xilli waaxid bi safar mustaniyan gis nga xàcc bëru bi dafa nuru ne jëmmi xabu bu njëkk bi day mel lu rëppee waaye rëppeelewul boo xoolee doo seetantale bu baax dafa tege rek waaye nag loolu aw way la wu ci nekk ilaa yaxaada fi am rëppeelewul bul ñëw naan ilaa yaxaad bul ñëw di wax loolu waaye boo ñëwee rek da ngay fexe teg ko fi mu tegee waaye nag loolu way la wu ci nekk boo xoolee ci sama déggin man way la wu ci nekk waaw ilaa yaxaada fi safar qille waahid bi safar mustaniyan ani nafar bi jundihi fi xaladi gis nga ñëw ci wàllu rim bi am buñ bëroo ba ñëw rim bi am na ñaari façon rim buñ bëroo ba ñëw am na lam yanxoone mubariso mooy nga delluwaat ci ahbabtu ba nga delluwaat ci première bañ daaje ba ngeen fekk si ba ñëwaat lam yanxoone ahbabtu raab fa ngay delluwaat waaye am na boo xam ne day ñëw ci biir rim bi mooy lam yanxoone mubariso bokkut ak lam yanxoone mubariso wa faydu rabbi bariso iblisu la yubariso jundal azizil ahadi ñaari rim yooyu ñoo ci nekk waaye nag bële bi nga xamante ne mooy bu yees bi ciy duggaat boobu jarul ñi koy def bu bëri waaye kano bi moo war a ëpp rim boobu buñ bëroo ba wàcce lañ ko war a indi waaye jarul muy bëri lool ñi koy def jarul ñuy bëri waaye kano bi na ëpp maanaam kano bi mooy lam yanxoone mubariso waaye ñële buñ indee ñi nga xamante ne ñooy ñëwaat buñ indee beneen bi day gën a taw fexe lam yanxoone mubariso boobu am buñ ko indee day gën a taw feexe day gën a rafetal njàng mi waaye jarul mu ciy bëri lool waaye ñenn ñi rek mën nañ di ko indi ñi nga xamante ne seen baat jekku na ko waaye keno bi nag na ci ëpp bu baax comme lam yanxoone mubariso wa faydu rabbi barisu iblisu la yubarisu gis nga jundal azizil ahadi lam yanxoone man i'tarat mën ngaa ñëw tamit comme li ma waxoon rek maanaam loolu mën na cee dikk ñaar yi ñoo fi nekk mooy lam yanxoone mubariso boobu mooy keno bi waaye buñ bëroo ba wàccee ba ñëw ba xàcc bëroo ba commencé lam yanxoone mubariso ñeneen ñi mën nañoo dikke neneen maanaam mën nañoo dikke beneen version
comme mën nañoo dikkee lam yaanhoone mubariso wa faydura bi bariso iblisu la yubariso jundal azizil ahadi lam yanhuni man i'tarat aw man li qalbihi marad وليقود في الغيرات ربي يا ما لم يجهدي léegi bu ko defee dañuy ñëw ci samp bi leeral ko bu ko defee ñu daal di ñaalante ak samp bi moom maanaam samp moom rim bu taxaw la rek waaye ñi nga xamante ne seen baat ñoo gën a jolli ñoo war ji gën a jël samp bi borom baatu seen yi ndax am na ñoo xamante ne seen baat mënta jël samp waaye li mën a jël mooy mën naa fekk si comme buñ jëlee allahu ka mën nañoo ñëw nali bi ma mën nañoo ñëwee foofu waaye bu la leeree ne yow samp bi mënoo koo jël da ngay fexe dabe ci biir njàng mi waaye nag loolu fexe il faut que nga jéem a am expérience bu baax a baax waaye doo ko defal rek da ngay daal di ruube njàng maanaam da nga koy yàq kon ñu leeral samp bi lam yanhuni man i'tarat aw man li qalbihi marad وليقود في الغارات ربي يا ما لم يجهدي الله كان لبما gis nga allah bul ñëw di ko benn naan allah da ngay gaaw sonn waaye doo ñëwee da ngay jël maanaam allah kaana le bema yabqa sola lan sa bema qadan wale qotan bema gis nga qada wa rarade noonu lañ koy sambe sam bi war di diib bu diibee rek sa fond day gaaw a jeex te njàng mi mën naa yàq ko foofu samp bi jël bi dafa war a baax jëmmi jëlaat bi tamit mooy ci troisième xab bi tamit dafa war a baax li ñu ci war a xëcc rek loo xamante ne maanaam lu ñu war a xëcc la nañ ko xëcc lu ñu war a xëcc buñ ko xëcc ñu ñëwaat ci samp bi غدل والي قوتا بما قاد وخير رغدي nga xam ne doo ñëwee da ngay boo waxee ragadi daal di jëlaat bëru bi foofu maanaam wàccekaayu samp bi hadiyato lahil moen gis nga lahil moen saqat li xayri allahin wal yawma bil lahu yu'in man saahu wa fi gadi noonu lañ koy wàccee bu ñëwee bëru comme ni mu leerale woon bëru bi ci ginnaaw rim bi tamit noonu la mel xam te ne boo yeesalaatee sax boo demee ba ca allahu ka ba ñu man ba ci fin wu xas dëgg yeesalaat njàng mi tamit noonu lay mel xanaa kay day gën a dox rek waaw ndax boo yeesalee njàng mi dafa war a gën a dox waaw kon loolu dañ leen indiloon ci lu jëm ci wàllu bëru beeg samp bi ak rim bi ñu ngi ciy juum ñu ngi ciy tuub bu baax nag lépp loo xamante ne jub na ci rek ñu xam ne ci yàlla la waaye lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun ñii la wasalaamaaleykum wa rahmatullah li